dénkaane bi Serigne Moussa da ko dénkoon taalibe yu mag yi toppoon ci moom te doonoon newoon ca daara ja di tërbiya kenn ku ci ne mu jël saw tur tënk ci de sab dénk mu dëppook sa arafi tur mu njëkkee ko nag ci boppam soññ boppam ba nopp door leen soñ turu boppam bi tàmbalee ci muy Moussa Ka ma dénk saa bopp te dénk gaaya topp ci man ndaxte nu daw jot gaaya ma dénk saa bopp te dénk gaaya topp ci man ndaxte nu daw jot gaaya waaxu la njàmme gaaya wéy nañ booba ngay taxawaalu bañ a wuy ji mbooba soxnaa ki naaru góor taxul di góor ña buural te wéy taway sa géer ña ahmadu nal mbakiyu mooy saa géer ga moo jaraway cëy yàlla cëy saa góor ga yallonte may ndaw mbaa ma gis saa waaja billaahi kon tey la xadaali xaaja ku naa mbirum tërbiya wéy na jeena tey daw liggéey yépp sëriñam ngir coona xaw na ngirum balees ma ak seytaane jigéen a koy wommat dugal niiraan a'adallahu minha mu teg ci taalibe bu ñuy wax Muhammadu Ka ibnu Sëriñ Coon Ka ñu koy wax Muhammad Xabbaan muhammadun yow mi ñu naa xabbaana wattul ma ñay kartaka baana muhammadun yow mi ñu naa xabbaana wattul ma ñay kartaka baana awal ndigal royal sëriñ xabbaana ahmadu ndumbe saana jaay xadbaana murid la woon saadix la woon te daana yendoo liggéey fanaana rot bagaana muhammadum xabbaan dadaa yalwaani di jox sëriñ Tuubaa ba xam ridwaani dëddul ma àdduna mi leeg seytaane wattul ma gaayay xacca kay doxaane goreel te bul faale jigéeni waane ku teel a am këree koy daane awal ndigal ba tabbi fil jinaani moo gën di bew ba dem niiraani a'adallahu minha mu teg ci ku ñuy wax Muhammadu Li ibnu Babacar Fati ma dénk fii ahmadu ab sab dénk ndax yàlla bum yox yox yi naa ko dànk ma dénk fii ahmadu ab sab dénk ndax yàlla bum yox yox yi naa ko dànk ajal sa xel ci bamba faj sa aajo mbaa lu ko mooy doo dellu kankay jaaju murid da daa muñ kër ndeyam ak baayam ba am ngërëm ba yàlla jox koy gaayam muñal taway sàkkul ngërëm ba faatu soo bu wayul du tàbbi cib gampaatu dawal bu baax royal sa baay seex faati bu dul ko nag bamba du gën bay faati laxasu xaatal te ba yéegoo daanu ku weesu buntab teen ba jot sab naanu awal ndigal te daw jigéeni waane ndëgg jël ak murid la moo koy daane a'adallahu minha mu teg ci ku ñuy wax Omar Ka ibnu sëriñ Adama sëriñ Daam Isa Ka Omar royal Omar teroy siddiixu sow turandoo yëgal ne mooy faaruuqu murid dadaa roy Omar ak siddiixu te bañ roy naafiq yey zindiixu royal Omar sow turandoo faaruuqu moo taxawal lislaam royal zarruuqu gannaaw rasuulullaahi ak siddiixu xare na ñeent fukki xareem di yuuxu awal ndigal bul faale ñay bànneexu jigéenu xuurul ayni ñooy say ruuxu insha allah amin ya rabbal alamin mu teg ci lu ñu wax Aliyu Dem ibnu Sëriñ Moxtar Dem Aliyu Xaydara ma doon jàmbaar ja abul xuseyni wal xasan yaakaar ja lu dul Sëriñ Tubaa asal ak neen la yowmal xiyaam kumtinuwul ñu ceen la yaa di samam Xaydara man Muusaa Ka ngir yaa ngi ca àll ba di saf malaaka yokkal sa yitte yow te daw seytaane yal na nu yàlla boole may ridwaani demal a dem bul geesu gaa yay faaru ku fi muriituwul du xam lan waaru maam Cerno jox na ma yenenti wérdu yu ko Sëriñ Tubaa joxoon mooy fardu mu teg ci sëriñ li ibnu sëriñ Makumba Isali sëriñ Habibullahi yow mam Balla yaa war a roy saw turandoo mam Balla regg ak nelaw daw fa jaar fa yàlla moo tax sëtam yeey sut ëllëg fa yàlla jëfal ba dégg jërëjëf ngir yàlla tey not sa mbay mépp ci karneb yàlla loo notuloon yowmal xiyaam fa yàlla doo ko fa nottee loolu wóor na yàlla awal ndigal xiral jëmal ci yàlla bul jaayi marchandise mu dul moom yàlla mu teg ci sëriñ Saw ibnu a Cheikh Mamar Anta Sow
sëriñ coween yaa naj lu ma mara anta ndém bëgg nga kowe ba mel ni janta royal saxaaba ya ba am say xar baax te rikk bul def ab jabar buy tariyaax njariñ la Cheikh Bambay defal seexam ya baatin ba nekkul ci dugal xaatim ya sëriñ ba wax na wax ju réy ci way wow danaa ko wax bul xacc yow sëriñ Sow waylul liman anni tawalla mudbira ba'da al iradati wa anni sabara mu teg ci Abdou Karim ibnu sëriñ jigal ka Abdul Karim karimu moo di yàlla amul mag ak ndaw ku ko soob mu fal la bul rekki gëm bul xacc bul mooy yàlla sallaahu doo ko def ndi xam nga yilla diine goreeg maandoo di yoonu tërbiya bul toppandoo ñuy sóobu yoonu partiya karaama ak ngërëm lañuy gënantee moom la murid yu mag ya daa rawante royal ña daa yendoo liggéey fanaana root del teel a yeewu bo ganaar ne kóor këreet yarul te muñ xiifa ku mar ak rafle kon soo yewee koo dollu dootoo rifle mooy ñàkk yarul te muñ xiifa ku mar ak rafle kon soo yewee koo dellu dootoo rifle murit bu dee biddanti mbaa muy ndékki di añ di reer ba mu des du yóbbu barke kon loolu mooy ñi sësoon ci moom ñi nga xam ne defoon na loolu na leen dénk boobu nga xam ne ci boppam la ko tàmbale kon ñu ñëw ci beneen dénkaane boo xam ne dafa jël wenn bayitu sëñ Bay Jaxate sarxu ko sëñ Bay Jaxate dafa wax wenn bayit sëñ Musaa sarxu ko dolli ci juróom-ñaari bayit sëñ Bay Jaxate dafa wax ne kuy bañ nga di sëriñam muslul di ab sëriñam tollul fu nit toll kon doo lor te kenn du la lor loolu sëñ Bay Jaxate wax sëñ Musaa nag tas ko bismillaahi rahmaani rahiim wa sallallaahu alaa sayyidinaa Muhammadin wa sallama tasliimaa qaala Cheikh Abou Bakrin Jaxate kuy bañ nga di sëriñam muslul di ab sëriñam tollul fu nit toll kon doo lor te kenn du la lor sëñ Musaa ne ko soxnaak murit ñoo ci yem wakkiirlu war na sëriñ kuy xacc ak ku la fay ñoo yem ku sopp du mer boroom kër ak sëriñ bi nga xam ne taalibe bi da koy tarbiya ñoo yem ci kenn ku ci ne kii soxna si ngërëm li mu war a sàkku ci moom ak kii taalibe bi ngërëm li mu war a sàkku ci moom yi war sëriñ bi ak yi war taalibe bi la ci leeral ne ko loolu nga wax ne kuy bañ nga di sëriñam muslul di ab sëriñam tollul fu nit toll kon doo lor te kenn du la lor soxnaak murit ñoo ca yem wàkkirlu war na sëriñ kuy xacc ak ku la fay ñoo yem ku sopp du mer cofeel gu mat sëkk moo daa tax jigéen mën a sëy mbañeel gu mat sëkk mën naa tax mu tëdd di xar bëgguma bax moo di aw santam baxal ku la ba ku bëgg bëggal ku bañ sa yëf bañal la mu yor murit bu dee mer di xaccab xaj la bew na ba baw xaraf ya ñoo yem jigéen juy fay du ngeen ji jabar xaj ci xaj xaraf yi ñoo yem nen murit bu dee mer di xaccab xaj la bew na ba baw xaraf ya ñoo yem jigéen juy fay du ngeen ji jabar jigéen bu dee fay di faaruy fuddanoo ko faro jërul bu rëy lu mu rëy rëy num meret bu ko yor murit bu dee mer di daggee ko xacca ka fay marit la ab dag la koy fay doo fase ki naqar dag sax bu dee daggu tey daggee ku dee su ko fal nguur ak wilaayaani roo zaahir ku sopp ñu yor lii tamit beneen dénkaane la ma dénk fii saa bopp ak saa mbokk Ahmadou Faati ku ma yàgg bëgg ndax Bàmba ne luy dëgg-dëggi mbokk mooy ku la bëgg dëggi bëgg ku ko bëggul luñ bokk yowmal xiyaam duñ bokk ndab lu seetal Aboo Lahab ma bañ njool màkka tey bàyyi taxam ba gedd jàkkay màkk ña ngi koy mbugal ci naari ngir bañ Mustapha dudul bisub altine rus na fii ba fa Salmaanu Farisi yu may mu rab te sopp njool màkka ni aaloog saxba ma nga caaxin lii yéene moog rasuulu ma ngay billax ndikoo ko dalu lay kiilu yónneen ba noon na aalu baytil Mustafa salmaanu minna seere leen ko fii ba faar salmaanu daldi ne abil islaamu laa abali siwaahu maa ngi koy jaamu kon nag ku sopp kenn fii duniyaahu fu mu jëm da ngeen di xànd fii uxraahu hadis ne man ahabba qawman xushira maahumu ngeen dekki naa ni kawsara ku sopp soppiku bëggal seex bamba ku bëgg dof di say ni gaayi bam xubbu rasulillahi yasbil qalba wa nuuruhu yakfil ada wattalba alxubbu xayru maa li shaxsin wuhiba walaw ka muslimin il ardi zahaba bamba ko wax jant saful ak baada du ko teree palamtu bambay waada ñaanal ma ak wér ngir dama tawat lool waaye danaa la dénk insha al jalil
alayka yaa ahmadu faati saara bi hubbi man sara ila sarsaara soppal sëriñ Tuubaa te soppi gaayam te topp lam daa digle mel nib jaam buural te feddil sa ngëm nib xaadam kon soo janoog Bamba mu def la yaaram bul toppandoo ñiy dëpp ak ñiy xàcc fabal sa xol jox Bamba kon doo dàcc njol Màkka noon na ku ma gis gisab xol waaju la gis sax féeg ba bufta bay wal maa leen di rambu abadan yawmal qiyaam keroog ba ruu yay dekki nooy dend fasaab xalbun salimun lanu Bambay rammoo yawmal qiyaam cër yi ci des nañ sàmm boroom juróom-ñaar fukki at lay jiitoo boroom alal aljana léeka mbóot nan yeesalaat njébbali wékki xel yi ci ndigalal Seex Bamba jox ko xol yi laa tafaalu shay'an bi gayril izni fal iznu shartun fi qabuli sha'ni amaana kuñ naa la boroom ak gis la te fekk gumba la ku xor-xoral la njàccaar da lay wommat ba wan la yónneen mu wan la bur yàlla ba dootoo wànneen ad'u ilallaahi ala basira ji yàlla wax ci alxuraan mooy seera yaquudu bi zaahiri wal baatini man ataahu lillaahi fi kulli zaman Bamba ko wax kookaay doonoy rasuulu waa ju mu wommat danga am wusuul Abu Jahil gisoon na xayrul xalqi ci ay gëtam waaye xolam baa yoqi moo tax manaa bul yoqi yow bul toqi bul xàcc bul dellu gannaaw bul sàqi melal ni Baabakar ma njëkk a jébbul bàyyi siddiqiina ya moo ko toppul Abubakar moo gis rasuulullaahi ci ay gëtam akub xolam billaahi ba mu demee la gën a gëm rasuulu faf di xalifatoom ba xam wusuul moo tax Abu Jahlin di dem niiraana Abubakar moom dal di wey jinaana te yow Omar kan naa la faf dénkaale ndaxte nga faf dénkulu haat weyaale royal ma Seydina Omar saw turandoo moo wuutu Baabakar te daa nañ bërëndoo royal rasuulullaahi ak saabaam ya te roy Sëriñ Tuubaa te roy gaayam ya tuubaa fa tuubaa summa tuubaa tuubaa ñaal na ñay liggéey jumaa yi tuubaa waylun fa waylun summa waylun waylu ñaxal na ñay bañ Bamba ak Cheikh Fallu seereel na man maa bëgg Cheikh yi Bamba ak i muritam bëgg sun yónneen ba seereel na man maa bëgg Seex Alxaaji mi tudd Fadlullaahi moom jumaa ji Seex Fallu mas na may bégal fa Tuuba banaa ma koo àndal du rus su booba su ngeen tagoowul dana am ak mujj gu rafet bul xacc bisab koroog may naa fa mbay ndaw fanweer ngir moo ma doon jot li wax ja may reer moo tax yow it bul yokki bul yàkkamti bul xacc bul dëpp lu metti metti ñépp a ngi dëppi delluhaat ceeñ ba woon te Bamba moom dooyofal yam digle woon moonu digal na xol yi am liimaanu làmmiñ yi islaam cër yi am lixsaanu waajibu ak manduubu ak mubaaxu nga sax ci faw kon nga xam falaaxu tey bay di jàng bañ a roy nasraani te bañ a dab jigéen ña jëm niiraani pexem jigéen raw pexem shaytaani li annaha xabaa'ilu shaytaani dootuñu ànd ak kenn lut ku xam dërëm dootuñu màggal kenn lut borom dërëm dootuñu jiital kenn lut borom dërëm ak bokk wéy na lépp wéy na lut dërëm dootuñu dëggal waxi kenn lu dul boroomi junni weddil ñenn ku ami junni juddu haat di buur fëri ku ko amul ñu ber la loo gore gore ku ami junni foo nobaan ñu may la sa sikk jeena ku amul ñu bañ la loo wax ñu weddi loo defar ñu yàq loo jaamu yàlla rus ne seq dénkaane bii sëriñ Abdul Ahad Mbakke moom sëriñ Tuubaa moo ko sakkoon ci sëriñ Muusaa mu dénkal ko taalibeem bu ñuy wax Moustapha Diba mel ni dafa xawoon a yàgg ci taax yi mel ni ku fi xaw a lang si ñëpp laa ne sëriñ Muusaa mu dénkal ko ndax mu dellu si mu dénk ko ak képp koo xam ne rek dégg nga dénk ngir war cee jariñ hada wasiyatu min Muusaa al-Kaliim xaadimul xadiim bi isni Cheikh Abdul Ahad Mbakki di muridihi Moustapha Diba ala adadi sittati abyaatin bi hurufi ismihi ma dénk fii Moustapha ndax yàlla may nu gërëm ak barke ak suturaak ay taalubee ki dërëm ma dénk fii Moustapha ndax yàlla may nu ngërëm ak barke ak suturaak ay taalubee ki dërëm saadix yaraw nañu tey yow Moustapha nanu daw dab saadixiina yi xàlloon ngir mi ñoo ami ndam taax yi jërul tuxu Tuubaa ngal la bun fi taxaw gaa yaa ngi taax aka tax ab téex jërul fa nu jëm fabul te bul tax fu dul Tuubaa te foo mën a jëm bul fàtte bis ba ñu lay xaroo kanaa fu mu jëm yow Moustapha Diba nan dab góor ña jébbalu woon kuy dab ku xëy démb soo gaawul mu xàgg këram
allahu akbaru màggu yàlla cam su ko xam doo topp àdduna ak lam yor ba ñàkk ngër. dénkaane bi mi ngi ko dénkoon taalibeem bu ñuy wax Aliyu Ka wasiyatun wasaaha Muusaa al-Kaliim xaadimul xadiim ni muridihi Aliyu Ka. aleykum salaamu yaa aliyu yal na nu yàlla boole def waliyu gis naa sa xol bi dégg naa say kaddu fexee la way te nuy taqoo ba fad taalube ak cofee la koy may baatin saxoog sëriñ ba may ko xam-xam duy fen topp ndigal moo koy fegal seytaane liggéeye koy may barke muy sultaani hadiya ak ziyaara jee koy dolli nuurul wilaayati baleer ga jolli jawaaba ngi maa la ko jox man Muusaa suñ ko jëfee yàlla fegal nu buusa. lii tamit boobu ab taalibeem la ko dénkoon mu ñu wax Ousseynou Dem. Ousseynou Dem wa sawru ba ma samba dibéer ja bay leen tooli doomi Bamba ñaq du réer borom bi sub payoor ba keroog nga gis ku notti xeeb karnem ba muy màttu naa su ma yëgoon te wéy na te fekk bay wéy na mu naa ay am na murit bu jàpp tooli boppam faaxu ba tool sëriñ ba dana noor a waaxu noon naa la bul jox sab sëriñ fukki dërëm fab junni jox jongama ndem bëgg nga ngërëm moo tax mu soo koo def ba tey bul naagu jigéenu xuurul ayni ñaa ngay daagu ku jaay dërëm jëndey ngërëm sampu këram ku jaay ngërëm jëndey dërëm faf ne nërëm ahadana allahu min alshaytaani wa kulli xaasidin min aljiraan. bii tamit da ko dénkoon benn jarbaatam bu ñuy wax Mamar Awa Dem ñu wax ne day ku xiiboon te bëggoon yu saf mu di ko dénk ma dellu fi yeeñ xiiboon mel ni man mii ba dootuñu toppandoo ñi fi wér te di bër wolof day roy te réere ko moonu téewér yaram yi yemul deret yi yemul ci yi biir ku xiif ba xondooñ nga naan kafe dee ko tàngal ku lekk ba regg naan warga mooy sa tiitër boroomu tàngoor na sax ci kafe ki poobar boroomu sedd warga wa kon du feebar ku biiram di metti war naa naani lay duur te bum roy gaayu wér ya di naani suukar ku ñàkk nga muñ moo gën di leb di tàngal ku soj na xorom ku sibur naan beneegar Mamar Awa Dem yëral sama way wi tey muñ te fonk garab gu mel ni ki jar wa poobar jarak junjarak xorom pollee ki poobar ku leen naanaale doo amee lor ci suukar jarak junjarak xorom pollee ki poobar ku leen naanaale doo amee lor ci suukar. lii ku ñuy wax Ibrahima Dem la ko dénkoon. bismillahi rahmaani rahiim inna waliyallah wasiyatun ajamiyatun qaalaha cheikh Muusaa Ka li xalilihi Ibrahima Dem wa li nafsihi wa li muridiina saadiqin. ma dénk Ibrahima Dem dénk bu tax nu bokk dem ci yàlla ndax nu xami ndam te am ngërëm ci xutbu yi. ma dénk Ibrahima Dem dénk bu tax nu bokk dem ci yàlla ndax nu xami ndam te am ngërëm ci xutbu yi. yaa xillu Ibrahima Dem melal ni Ibrahima ngëm nit turandoo ma di wujjam jéema la gën sa wujj yi maam sunu Ibrahima ak cernu Birahim mi fi mag koo xam ne danga leen roy ëllëg waroo xa jàpp lëf bay fexee la laq ngërëmul cernu Birahim tey jubal boo ko giseek boo ko gisul awal ndigal tebul tay defal muridun saadiqu bul def maridun saarixu wattul ma gaayay naafiqu di àndandoo di wër jay bul denc mukk ab dërëm te sab sëriñ soxlay dërëm bul jox sëriñ fukki dërëm foog junni jox jongoma yi foo tollu del ziyaara ji ndem nekkatoo ci daara ji murit bu dul ziyaara ji doo gis mu boole dongo yi del yut sëriñ bi hadiya tey daw di jëm ci hitte ya tey gën di fonk kaddu ya te fonk doom yaak bokk yi fexee la def mbër mu soxor te jiima jolli nib saxar yàlla yëfam yaa ngi ne xasar dawal baraw sa bokk yi bul faale ñay dellu ginnaaw fobul ni rab wuy bëgg a naaw fexeel ba loo wax ñu ne waaw bokkal ci góori yàlla yi foo tollu del jox sab sëriñ te bul ko xeebal ab këriñ kon lee mu jox la ay njariñ ngay duy ci dab ya xott yi jéemale feddi li sa ngor te def sëriñ bi sa jëkkër far wudu moom matul jëkkër doomam a gën ci ngérte yi te rikk Ibrahima Dem lu mën a xew nan jéem a dem ndax yàlla sunu askan wi am tey ak ëllëg ci xutbu yi te rikk Ibrahima Dem lu mën a xew nan jéem a dem ndax yàlla sunu askan wi am tey ak ëllëg ci xutbu yi. lii mi ngi ko dénkoon ba tey taalibeem bu ñuy wax Ousseynou Dem.
bismillahi rahmaani rahiim wasiyatun wasaaxat cheikh Muusaa al Karim xaadimul xadim ma tontu fii ab murit saadix bu gëm sëriñam tontul ngërëm ndax mu dollee fob yitteem jëme kaw ma tontu fii ab murit saadix bu gëm sëriñam tontul ngërëm ndax mu dollee fob yitteem jëme kaw xuseynu dem li ma bon bon sant naa la bu wér yàlla ak sëriñ bi ki man yàlla nañ la fab jëme kaw ngir ab sëriñ lu mu rëy rëy mbir balaa mën a faj xaajoy murit ba te fekkee pas-pasam ne ca kaw te ab sëriñ lu mu sew sew mbir du tee bu murit xawee ndigal tey dëggal day mujj féete ca kaw amoon na ko dafa déggoon ab sëriñ bu ko doy mu dem gisul ko mu ànd ak lar ba faww di daw ba lar ba faf ko yebal ciw doj mu sax fa di gor ba bis ba xaw suba faatoo waaja féete ko kaw bul toppandoo ñëy waree luy jéem a génn ndigal koo gis mu génn sangeem lu mu farlu farlu du raw murit ndigal moo di aw yoonam ca lay defaroo koo gis xawul ko lu rëy rëy faw day mujju sew bul dëpp bul geesu bul yàkkamti jéema la muñ ku dëpp dëppoo ndabam wi waxtu dëpp ci xew murit yi yépp a ngi jag-jag loo ko xacca ka daw waajoone ndaxte mu daw doo yëg lu gis mu taxaw ñii seeni xol gàntu ànd ak seeni cër ne be sax ñii seeni pas-pas yolam ñii far di def yëfi ndaw allahu akbaru ay haamam ku jébbul woon daaw ca yoon wa ñu daa aw kon nga def ku ñu naw ngir bambalam xame woon jeexul te lam dele woon dañtil te yàlla du neenal jëf faful di nelaw lii doy na kuy wax a wax lii doy na kuy jëf a jëf sas naa la yàlla na nga bay saw sas ma bay sama wow yàlla nay sëriñ bu jubal yow ngay murit bu dëggal kon bamba mujj nu fab seexal nu teg nu ca kaw lii tamit da ko dénkoon ku ñuy wax Baara Faal ma dénk fii Baara Faal lëf ci bayit yu ma way tafar fi ñaanal sëriñ muxtaar mi ñiy jaale ma dénk fii Baara Faal lëf ci bayit yu ma way tafar fi ñaanal sëriñ muxtaar mi ñiy jaale yow baara buural te daw dunyaa te ngoy ci ndigal te aw sa tànki sëriñ kon léegi doo jeele donnal ma liimaan ja ak lislaam ja donnu gu wér te donnu lixsaan ja boo léegi yépp doon naale bul faale zaahir sa baatin baa yoroon la mu yor sëriñ bi jeexul te la mu yor rekk a jar faale saahir dafay gunge baatin bis bu jëm mu demee baatin ba ak barke des wërsëg mu yóbbaale na ngay rafet njortu yow tey seenu pay gu rafet te xam ne loo not lu dey dey duñ ko jaayaale sëriñ bi dem na ci zaahir waaye yàlla demul suy fay du jaawale jëf sakkaa di sànkaale loo yéene it te mënoo koo jëf mu far la ko fay loo jëf mu ful ko te kum fay ñuy la seddaale fexeel ba fuñ tudde baax ak saadiqiina yewey lu metti metti xasal yow nañ la tuddaale yàlla na nu bambay xaroo ridwaan taful sunu jëf te foofu sama ja dugal firdawsi muy yaale wasiyatun qaalaha muusa ala ajamin li nafsihi wa li xillin dee ko ñaanaale dénkaane buy roy lu góor yàlla ya teqalikoog yu suufee bii waa Ndar la ko dénkoon ba mu fa demee ma ñaanal gaa ya nekk fa Ndar di màggal saxal diiwaan ya tey dajaloo fa kër ya ma ñaanal gaa ya nekk fa Ndar di màggal saxal diiwaan ya tey dajaloo fa kër ya fa quutul qalbi dikrullaahi tuhran bihi taxyal wuquutu dundal na xol ya na leen bur yàlla wubbil wunti xéewal ci barke Bamba xàggale leen ca mbëri te may leen barke def leen góori Tuubaa te faj seen xaajo fi dunyaa ca mbir ya te yàlla nañu fawxa ñey dajaloo ci ay kër ngireeg sabaroog def lu xaraam fa kër ya wuréeg lotaréeg lotoog cinéma ki tirbin di lëmbe ci lamb tey yootee ka dam ya di dem réunion ka tooge ba yee ka campagne dawal fasi kursu tax ti la làq ndam ya di carte ko coupé tey dajaloo di mariage di noos di xalam du yoonu murit yu mag ya murit day roy saxaaba yi ngën ji yónneen te fonk ndigal te gëm sëriñam ni dof ya abu bikrin uwaysun ibra faalun murit yaa ngoogu roy leen mbër yu mag ya wa sallallahu ma alin wa sahbin ñaxal na ka tax ba ridwaan wubbi kërim